nuyu naa leen ku ci nekk sa tur ak sa sant mala seen mbokk Kaka Dia di ñëw di waxtaanee jaar-jaaru Mariane Ndiaye. Donc sans plus tarder, on va l'introduire parce qu'ici on n'est pas venu pour vous faire perdre votre temps mais pour vous faire gagner du temps ngeen gën a gëm seen bopp. Kaka Dia day bëgg di def benn affaire bu am solo parce que ça devient un rituel donc roulement de tambour. Bonsoir. Bonsoir Okay. Mariane. On dit qu'on commençait par un roulement de tambour. Hein? Bonjour d'abord à tous les auditeurs de Kaka Dia. Merci beaucoup ci opportunité bi mais merci d'abord ci choix bi parce que je pense que Sénégal am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi def lu am solo que ça soit au Sénégal ou partout dans le monde. Donc, le fait que nga choisir ma ci man pour semaine bi, c'est vraiment un honneur. Donc, maa ngi la ci gërëm bu baax a baax. Et c'est ça, Mariane, ok. wax sa bopp dafa metti nag. Waaw yombule. Dafa metti. Mais c'est ça, donc je suis une jeune femme, je suis née à Dakar, grandie à Dakar, j'ai fait toute ma vie, une bonne partie de ma vie à Dakar. Jàngé école Salja, de primaire au collège, passant par école Yàlla Sourène tamit, Yàlla Sourène laa defee bac. Donc, mais par contre, sama cursus scolaire, majeure partie bi yëpp collège Salja laa ko defee Jëppal. Donc, parce que sama yaay moo nekkoon médecin foofu. Donc, ça facilitait plus les choses. Dama doon mën a napp élèves yi bu baax parce que parce que ça foog naa fa laa jëlee tapet parce que ku ma naroon dóor rek ma ne la sama yaay dina la piqûre rek jaaree noonu. Donc en gros c'est ça. Donc après le bac j'ai fait une formation à l'ISIC avec Latif Coulibaly en formation spécialisation journalisme. Donc foofu laa amee sama licence. Licence en communication, je devais choisir entre relations internationales ou communication politique. Latif Coulibaly ne ma dee communication politique laay def, mais bon, j'ai pas voulu quand même faire de la communication politique, donc relations internationales, relations publiques du moins moom laa def. Puis par la suite ci laa ñëw Canada, ça fait 11 ans maintenant. Benn émission bu amoon, puis ma woote. Parce que on devait lire un truc. Je me rappelle plus c'était quoi. Je pense que c'était un poème bu ñu waroon lire ak Coco Jean. Donc ma woote ma raccroché rek Coco Jean rappelé ma. Donc il a pris mon numéro sur le serveur ne ma yow on veut travailler avec toi. Je viens de parler au directeur. On a besoin de toi ñëw fi léegi ma ne ko ñëw fi léegi pour def lan. Mu ne non on veut que tu fasses de la radio. Tu as une voix radiophonique et tout ça. En tout cas le tralala. Donc, je me suis essayée et donc j'ai fait 3 ans à la Radio Nostalgie. Puis par la suite, ci la Boubacar Diallo ak Youssou Ndour wooma. Ci laa laajte sama entourage ñu ne ma mais bon, le choix te revient, c'est deux bonnes radios, mais RFM était vraiment au summum instant boobu. Donc, je suis allée les rencontrer. Puis Boubs ak Mamadou, d'emblée quand j'ai commencé là, c'était vraiment on m'a laissé faire, on m'a laissé le micro, on m'a dit fais comme tu veux. Et pour loolu maa ngi leen di gërëm parce qu'ils auraient pu dire que je venais d'une autre radio et tout ça, mais même ma technique je la faisais toute seule. Et je me rappelle que la première semaine que j'ai fait RFM matin, des gens appelaient en direct pour demander ndax voix bi dañ ko transformer. J'étais comme non. Donc, en gros, c'était ça. Donc, c'est là qu'a commencé ma carrière à la RFM en 2003. Donc, 2003 jusqu'en 2011, j'étais à la RFM. J'imagine que les Canadiens ont vu que cette dame-là pourrait beaucoup apporter à notre pays. On va pas la faire galérer. Faites les choses rapidement pour qu'elle puisse arriver très vite et apporter ce qu'elle a comme don. En tout cas, je vais m'en arrêter à ça. Ensuite, malheureusement, j'ai fait un accident. J'ai eu le pied gauche et le ménisque brisé. Donc, c'était un très grave accident. Donc, il a fallu que je fasse un changement de carrière. Comme ni ñuy wax fii Canada, ñëpp ñoo yem. Donc, on donne les opportunités à tout le monde. Donc, quand j'ai fait l'accident, après ma réhabilitation et tout,
on m'a dit, est-ce que tu voulais changer de carrière et dans quoi tu voulais aller? Donc, puisque j'avais déjà un bon bagage communicationnel. Donc, et j'adore les voitures. Dama bëgg auto, bëgg vitesse. Ce qui nous échappe, moi, accident, c'était en voiture? Non, en fait, moi, je me suis garée, dama garé sama auto, de traverser l'autoroute B parce que, en fait, c'est mon bureau à de place pour garer. Donc, me traverser, me garer dans le deuxième parking. Puis, j'ai traversé pour aller dans mon bureau. Et une Asiatique a fait tomber son téléphone dans sa voiture. Puis, moussa de confort. Elle m'a pas vu passer. Puis, j'étais sur un passage piéton. Donc, mouya no me tout bonnement. Donc, j'ai ça a été très douloureux. J'ai été aux urgences, j'ai été hospitalisée pendant quand même un bon bout de temps. Mais sant yàlla bu baax tey damay def ay talons 15 centimètres di dox bu baax. Ah, machallah. J'aime pas trop avoir un boss. Puis loolu, Mamadou Ibra Kane mën na la ko wax. J'aime pas trop avoir un patron. Donc, pour moi, mon objectif, c'était vraiment à un moment donné de m'asseoir avec le background que j'ai pu amasser, d'ouvrir ma propre entreprise. Donc, Mangi Santial c'est quelque chose que j'ai pu réaliser dans ma vie. Donc, après ce séjour en automobile, j'ai décidé de me refaire encore une autre spécialisation. Donc, j'ai fait une spécialisation immobilière. Donc, présentement, courtier immobilier, entreprise personnelle, individuelle. Donc, c'est ça. Je suis rendue à 2020 à avoir à voler de mes propres ailes maintenant. J'ai eu, par exemple, une fois un client qui voulait pas me donner ses informations bancaires parce que il s'attendait pas à voir une noire chez Lexus, malheureusement. Mais dans toute chose, il va y avoir une exception. Puis la réponse était toute simple. Hein. J'étais comme, si vous voulez acheter cette voiture, vous allez faire affaire avec moi. So, vous allez vous décider aujourd'hui ou un autre jour. Puis la personne est revenue le lendemain et la voiture avec moi. That's it. Moi, je me dis que c'est toi qui délimite les barrières. Bu nit ki amee une ñàkk xel ba foog nekk poste ci couleur de peau là, ben tu lui montreras que soo bëggee jënd auto bi tu n'as pas le choix que de passer par moi. Donc bu mu ñibbee xam naa xalaataat lendemain matin bi may dugg sama bureau moom laa fekk sama buntu bureau mu toog di ma xaar. Mais moi, je pense que le respect est primordial dans tout. C'est-à-dire, tu peux communiquer, mais la façon de communiquer va faire une grande différence. Donc, pour man, loo gis ci àddina ci respect les njëkk jaar. Et de ce respect, tu peux tout véhiculer. C'est-à-dire, mën nga wax ak nit dëgg et que dëgg bi nga boole ci ay façon ak ay manières yoo xamante ne dëgg bi day mujj nekk contre-vérité. Donc, pour man, lépp ci àddina ci respect les jiito. Quand tu te respectes toi, tu respectes obligatoirement la personne en face de toi. Et pour moi, c'est la base. Donc, lu ma leen mën a wax mooy gëm sa bopp jàng surtout jàng parce que gis nga soo jàng du toog ci bon école kese mais jàng dafa nekk aussi bien l'école structurelle l'école physique mais dafa nekk l'école de la rue aussi parce que am na ñoo xamante ne jànguñu toog ci bangu école mais tey ils sont plus éveillés plus réfléchis que ay nit yoo xamante ne ils ont un master un doctorat. Donc, pour les petits éducation, donc que les parents puissent inculquer à leurs enfants éducation bo xamantene fu ñu dem suba ci biti éducation bobu mom mo leen di jiital mom moy refléter li nga xamné lolu lañuy def ñu mënti wax rek moy Afrique moy suñu jëmukaay tay fi jaar la rek mais Afrique c'est ancré en nous donc suñu sañoon bu ñu paree ci lii yëpp lépp lu ñu am foofu lañ koy yóbbu delloowaat pour dire donner au suivant mais moi je dirais pas donner au suivant je dirais tout simplement retourner à la source donc loo xamante ne mu ngi ci sama xalaat te maa ngi koy
maa ngi ci xalaat bu baax pour ouvrir à Dakar, au Sénégal particulièrement, une structure qui va probablement englober un peu tout ça. Mais à date, c'est un projet. Donc, maa ngi ci xalaat bu baax ak des potentiels partenaires yu ma ci war a mën a liggéeyal. Alassane Samba Diop, maa ngi koy gërëm bu baax a baax parce que je suis passée par ce monsieur. Su ma mënee bind, parce que j'ai jamais voulu écrire, hein, en passant, et il va le prouver. J'ai jamais voulu écrire, genre, faire de la rédaction, genre de journalistique. Jamais. Mais moi me donne force, comme genre, Marianne, il faut écrire. Da nga foog ne affaire bi wax kese la. Donc, Alassane, affaire bi wax kese la de tey wax rek lay def. C'est un moment surprise. Ah ouais? Live Kako Jar moom. Souvent, on a des surprises. Je vais faire le roulement de tambour quand même pour respecter. Sérieux? On va afficher quelqu'un, un grand homme. Allô, Marianne, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, Mr. Alassane Samba Diop. Comment vous allez? Mais d'abord, je tiens à vous féliciter pour l'excellent travail que vous êtes en train de faire. Je suis très heureux et très honoré de participer à cette émission, à cette surprise, surtout à Marianne, hein, pour qui j'ai énormément de respect, énormément un grand cœur. Marianne, tu sais, je savais que tu allais réussir, tu allais te mettre ça par une battante. Hein? Tu étais toujours battu à Dakar, au Canada, le froid. Voilà. Moi, je suis très, très heureux, hein, que tu puisses être là où tu es, que tu encourages les Sénégalais à se battre. Tu as toujours montré qu'il n'y a pas de, barrière, il n'y a pas d'obstacle. The sky is the limit. Hein? Il faut croire en toi encore. Et je suis très, très heureux, hein, de ta réussite, Marianne. Ça me fait plaisir. Sincèrement. Vraiment. Marianne, bu yàq maquillage. Tu m'avais pas dit ça, franchement. Vraiment, Kako Jar, ce monsieur, c'est mon frère de cœur. C'est clair. Jarna, Amna, Aïfouma Jar, RFM. Puis il a été la seule personne à être au courant. Donc, Lazou. Elle est émue. Alors, ça me fait plaisir. Je te remercie du courage d'avoir cru en moi. Non. Parce que tu as cru en moi. Mais tu le mérites. Vraiment, merci. Tu es une battante. Que tu m'as appris, tout ce que tu m'as inculqué, les pouloux ma jungle. Vraiment, merci. Tu es une battante. Pour tout. Tu mérites tout. Moi, je suis fier de toi. Tu es un bon. Merci. M'allez voir 5 les semaines au Canada, ça a été hyper rapide. Mais on est ensemble. On est ensemble. Tu le mérites. Moi, je suis fier de toi. Je suis fier de ce travail que tu fais là-bas. Merci. Hein? Franchement, tu es bon. Et puis, wow, on est ensemble. Merci beaucoup. Merci, Yann Fay, Yann et que le Seigneur mette sa main réparatrice sur toi et ta famille. Amin, merci à toi aussi. Kako Jar aussi, je te félicite aussi pour le bon travail que vous faites là-bas. Moi, je suis fier des Sénégalais qui se battent, qui réussissent. Pour moi, les Sénégalais, là où ils sont, ils réussissent, c'est une grande fierté pour moi. Hein, parce que les Sénégalais, vous êtes les meilleurs. Battez-vous. À mon secret. Il faut se battre. Merci, Mr. Alassane Samba Diop. Kako Jar, merci aussi et tous mes encouragements pour le bon travail que vous faites. Que Dieu vous garde. Et Marianne moo ko jar mais tamit Alassane Samba Diop moo ko jar ñun ñëpp ko jar. Merci infiniment. Merci pour tout. Merci à toi. Prenez soin de vous. Merci. Ciao. jeexagul de. Roulement de tambour. Bonsoir. am naa ne nag bii moom dañ leen doggali benn yoon quoi. di ma wax foo jaar sérieux la. gis nga kii sama yaay daf ma ko délégué. C'est-à-dire ma mère dafa jàpp loxoom ne ko kii mooy sa yaay Canada. C'est ma meilleure amie.
c'est mon socle bu fi nekkul woon ma wéet lool. man Jeswina laa tudd Jeswina Barbosa donc ñoo nekk fii Canada ak Marianne ñoo nekk ensemble et bi ma xamee Marianne du tey parce que ñu ngi nekkoon ay xale yu ndaw ñu dëkkoon Jëppal bokk petite chorale ñi fréquenté Martyr xam nañ donc ñu bokk petite chorale di ànd petite chorale nekk ay xarit depuis petite chorale demandoo chorale Daniel Brottier après nos 18 ans benn jour man ma ñëw Canada et comme toi Kako Diar j'avais fait l'erreur que bon Marianne mu ngi États-Unis donc si biir discussion Facebook mu ne ma doo dem tëddi man ko man fi ma dëkk heure bi du heure tëdd quoi donc c'est comme ça que la man ne foo nekk man ko maa ngi Canada rek mu woo ma yuuxu téléphone yi nii ak nii donc depuis lors on s'est retrouvé ak yëpp li tax ma sopp Marianne mooy ne ma nekk si toor ma nekk si dëgg du hésiter wax ma donc man dama jàpp ne boo leen di ànd da ngeen di nangu waxante dëgg lu mu metti donc bëgg naa ko mais bu heure wax dëgg jotee dañuy jël sentiment yi teg de côté mu nekk nag koo xam ne dama ko nawlu lool parce que nit ku nekk sa àdduna am nga ay jaar-jaar mais comme ni mu ko waxee sànq moom elle sait rebondir ni ñu koy waxee en français elle rebondit lu mu metti elle a toujours une solution te dara du ko tiital mu nekk nag sama modèle may roy si moom si lu bëri moom xam na fi ma ko alors jox ñu benn anecdote boo xamante ne moom dafa manifester gëm sa bopp est-ce que t'en as un souvenir là benn jour boo xam ne da nga ko ne mais sister da ngaa gëm sa bopp damay wax loo xam ne xëy na moom sax du ci bàyyi xel ama sànq maa ngi ne dañu bokkoon chorale baat neex bi foofu la jógee de chorale sama papa ko léegi kon donc moom mën na wéy baat bi du wax kese baat bi neex na bay ma ñëw dañu toog dañu toog benn jour répétition chorale ñu doon pare benn concert Daniel Brottier ma ko fàtte bu léegi ñuy ne bon benn wéy bi dañuy soxle ay soliste léegi ñu ne Marianne xam nga moom baatam dafa diis comme alto la doon wéy donc baat bi dafa diis choisir ay soprane choisir comme moom pour mu wéy non Marianne dëggal fit day wéy ñu wax kaw jëm suuf mu ne day solo te ni nga koy gis ni tapet la de tapet mais elle l'a assuré non avec brio et sincèrement man li ma lay wax ni on était man j'étais pas encore partie à l'université donc on était dans nos 18 ans. Wow. Donc pour te dire que ça date pas d'aujourd'hui donc depuis jour boobu moo tax ma ne la lu mu metti elle rebondit et day def lu muy def bu dëgëree bu xëccee mu dëgër mu teg ko fa nank ne ma bàyyi ma xooli feneen donc ku jara roy la ku jara admirer la te ku jara nawlu la tur bi ma dippee sama bopp mooy Kako Diar yaa ko jar yaay booy sa doom moo ko jar tey moo tax ñu toog fii di def émission bi mais day baax sa doom bu defee dara nga fekkee bañ koy rendre hommage di ko tagg parce que ku tagg sa doom tagg nga waajur et looloo waral tey live bi tey mais xam naa dinaa ko bàyyi mu wax tuuti ci yow et puis nga mun ñu wax tamit tuuti ci moom dina am solo trop. Bon, kan mooy commencer. C'est la reine mère lépp moom la tey donc ma koy gërëm di ko sant bu baax a baax ci soutien bi mais surtout ci éducation bi ak valeur yi nga xamante ne moom la ma jox te muy permettre ma tey ma yegg si fu ma yegg si tey donc maman Rose c'est la reine mère là. Comme tous les autres mamans du monde.
ndax ku ci nekk rek doom boo am rek yaay renam wan ni yaay yëpp nañuy gëm yàlla te di sant yàlla te di jéem a teg seen doom yi ci yoon yàlla nag mooy baaxal waaw yàlla mooy baaxal te doom ju tekki rek day doon ndamu yaay ak ndamu mbokk yi ak ndamu réew mi kon boog yaay yëpp ku ci sonn ci sa doom rek yàlla na nga damu amiin doom nag kenn du ko gërëm dañ koy ñaanal yàlla danga ma bett nag Paco nag waroon naa sañse nag Mariane ku gëm boppam jigéen bu gëm boppam góor sénégalais ak ku mu mënti doon naka lay mel naka la war a doxalee saa su ne. Alors merci Kako Diar ci plateforme bi nga xamante ne moom nga ñuy may pour ñu mën a wax ak suñu ay rakk suñu ay mag tamit parce que comme on dit dëgg moom ñëpp ñoo ko mën a for ñëpp ñoo ko mën a ñëpp ñoo ko mën a yor tamit man mon leitmotiv dans la vie ci lu may wax ñëpp il ne faut jamais avoir de regrets jaar-jaaru nit la on apprend de nos erreurs puis on apprend à grandir am na loo xamante ne boo ci jaaree ci sa àddina ça ne sert à rien de regretter parce que du la yóbbu fenn man li may wax mooy sa jaar-jaar daf lay permettre de jàng et ci jàng boobu ngay jàng ci ngay mën a évoluer mën a permettre le que dans l'avenir que tu ne refasses pas les mêmes erreurs donc gëm sa bopp am valeur les valeurs sont primordiales dans la vie d'une personne pas dans la vie d'une femme tout simplement mais dans la vie d'une personne en général homme avec un grand H donc gëm sa bopp qu'on se donne les moyens bu ñu xaar parce que yàlla bay sa tool neex na wax loolu mais bu kenn di xaar que le gouvernement fasse ça pour moi que ma mère fasse ça pour moi que les autres fassent pour moi non man sama bopp laa gëm te man maay xëy di liggéey suba ba ngoon jot loo xamante ne moo may propulsé moo may jëmali kanam te mooy tax ñi nga xam ne sama ay rakk lañ ñu jóge ci ginnaaw wala nekk sama ginnaaw donc qu'on puisse donner le flambeau à quelqu'un d'autre Mariane n'est pas éternelle définitivement donc ñaan naa yàlla sama jaar-jaar servir de leçon à quelqu'un d'autre qui puisse en apprendre mais que la personne puisse croire en soi si on ne croit pas en soi on ne va nulle part absolument pas donc gëm leen seen bopp nit ku ci nekk boo juddoo am na lu yàlla def ci yow muy baat muy xam-xam muy un corps de rêve muy des yeux magnifiques lépp lu mën ci doon tu peux l'utiliser à bon escient donc asseyez-vous faites la rétrospective de la personne que vous êtes faites la rétrospective de ce que vous avez en vous et prenez ce minimum que vous avez en vous pour faire de vous une grande personne. Merci pour tout le support parce que c'est pas facile. Des fois, je rentre très tard. J'ai même pas le temps de coucher ma fille. Vraiment, yenn saa mooy loolu, mais vraiment, j'ai du support derrière moi. Ku ci nekk ngi jéem noo ma mën a jàppale wee. Je fais des kilomètres et des kilomètres. Des fois, j'ai même des clients qui me disent garde ta voiture. Puis ça, probablement, il est en train d'écouter. Garde ta voiture, je viens te chercher. Je suis ton chauffeur. Du dawal la yóbbu la parce que da nga sonn donc loolu yëpp dama leen ci gërëm bu baax a baax a baax merci pour l'opportunité Kako Diar que le Seigneur mette sa main réparatrice sur tes projets lépp loo bëgg loo mën ren yal na la yàlla defal nga mën ko fukki yoon déwén et merci pour cette plateforme que tu donnes aux gens qui essaient de donner un minimum de confiance en eux, parce que comme je dis, la confiance en soi est importante. On a tous quelque chose d'enfui en nous, quelque chose d'exceptionnel. Donc, allons le chercher au fond de nous et utilisons-le pour le bien du monde entier. Merci beaucoup.